أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين حسبنا الله ونعم الوكيل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ci Makka TV asraaru Qur'aanul Karim ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi comme nen koy baaxoo rek waxtuñ ko jot gi maye ñu ñëw jox leen ay sirru waaye secret yu am solo yu wér yu bàyyi ko ci alxuraanul karim tey ñu fas yéene indi sirru bu am solo muy juróom-ñaari tur yu am solo yoo xam ne soo ko jàngee wala nga wérdu ko ci li ñuy bëgg indi incha allah rabbi yàlla dana la defal tawfiix bayre danga ko am yow mi bëgg bayre daal muy bayre bu mucc ayib soo defee lii may waaj indi ci kàttanu suñ borom yàlla dana def tawfiix bayre dana la yomb lool. boo defee tur yi ngay bind mooy yi ngay sikkar mooy wadut xatuuf rahim wahab haadi jaamix waaxid mooy nekk juróom-ñaari turi léegi bu ko defee laata ngay wérdu nag dangay bind loolu ngeen di jàkkaarlool mu nekk ci suuf moom ngay bind soo ko bindee ba pare nga wërale ci ñaan googu ci suuf ñaan gi moo nekk allahumma ajlib li xuluba jamii annaas bil mahabata wa taata. laata ngay commencé sikkar bi nag moom dangay bind li ba pare tiim ko moom ngay lal moom ngay tiim ci suuf booy sikkar nga tiim ko ba sikkar bi mat. tur yi nag yaa ngi koy sikkar 610 fois juróom-benn téeméer ak fukk moom nga koy sikkar juróom-benn téeméer ak fukk nga koy sikkar 610 fois yaa ngi koy sikkar ci diirub ñaar fukki fan ak benn maanaam 21 fois 21 jours moom nga koy sikkar lim bi 610 la. boo koy sikkar nag doo wax yaa dangay wax wadud xatuuf rahim wahab haadi jaamix waaxid loolu rek ngay wax waaye doo wax yaa wadud rek ngay wax yaa gi du ñëw incha allah. bu ko defee ginnaaw bind nga ko ba pare arxam yooyu soo ko bindee ba pare dangay bind allahumma ijlib li xuluba jamii annaas bil mahabbati wa taata moom ngay bind warale ko danga ko koy warale incha allah. léegi boo ko defee nag nga tiim ko di wérdu wi diirub ñaar fukki fan ak benn ginnaaw bi ñaar fukki fan ak benn yi matee nga jël li nga bindoon nag nga aw ko téere takk ko bu mënee dem ci jaaro nga def ko ci jaaro ba tey baax na fexeel ba mu ànd ak yow daal incha allah rabbi soo ko defee ci kàttanu suñu borom yàlla dina la may bayre maanaam bayre bu rëy góor jigéen mag ak ndaw képp ko la gis dana am ci yow cofeel gu rëy waaw mu doon lu am solo lu wér ñu joxal leen ko li wacc xillaahi waaye di wax rek ngeen di woy di abonné wu waaye di partage vidéo yi leen ci mbokk yi ngir ñëpp mën see jot di ci jariñ incha allah. bu ko defee téereel la saraar yi am na fi bu ko defee am beneen bu bees bu génn ko koy too rek boo defee siñ pdf bi disponible na waaw danga ko mën a am par whatsapp. ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp gi jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.